Yeah. asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum mbokki Sénégal rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV la télé du Nord noo leen ko waxoon moo tax def nañ ko troisième édition micro d'or fii si biir Alxam TV la télé du Nord waaye biir Alxam production kan moo taxawal bis bi kan moo taxawal li nga xam moom mooy compétition bi moom mooy Jean Ndiaye waaw Jean Ndiaye le PDG de Alxam Product moo taxaw teem ngir jàppale jeunes yi nga xam ni dañoo bëgg li nga xam moom mooy wàllu musique si wàllu mbalax waaye tamit si wàllum li nga xam mooy wàllu hip hop micro bi loolu micro d'or loolu rek moo ko tax a jóg ba tax na man seen xarit seen am di jàmm l'animateur du peuple DJ Magaye fa si ànd ak mon frère DJ Fadel nu daal di leen koy jox live direct waaw si biir Alxam TV lay xewee waaye tamit biir TikTok bi mën ngeen daw gaaw page wu Alxam ngeen daal di seetaan ko en direct dama ni tey jii dañ koy daal di tàmbali ak ay candidats yu mucc ayib si côté rap nag la ñuy jiitu léegi balaa may tàmbali am nañ si ay membres jury yi nga xam ni noo ngi fii am nañ fi ki nga xam ni moom mooy Papito moom si membre jury yi la bokk ak ki nga xam ne moom mooy Mam As ñoom ñaar noo fas yéene nag xool ndaw ñi si wàllu hip hop lan la ñuy joxe li ñuy joxe baax na am na ñeneen ñi nga xam ne ñoom tamit nekkuñu sax nag fii si Sénégal kon donc xam ngeen ni kon ni micro d'or nekkul lu ñuy fooye donc léegi dañuy daal di tàmbali li nga xam ni mooy compétition yi daal di woote en Papito est-ce que du ma la bàyyi nga daal di présenté wu gars yi ñi lay seetaan à travers Alxam. d'accord. Papito kaay nga daal nu wax tuuti nga wax nu tuuti si wàllum compétition bi. Magaye. maa lay ziar. dégg naa nag ziar ñëpp. dégg naa wàllu rap moom yaa mën gars yi. non gars yi mu mën. yaa ngi en direct si Alxam TV micro d'or. yes. nga bokk si membre jury yi ndaw yi nga war leen xool. ñu ñuy teg nan la mel ay ci yaa ngi noonu gars yaa ngi noonu. asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi ñuy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre à travers Alxam TV xam Papito de Clean Boy la artiste rappeur Saint-Louisien Oji Boy Ndiouf tey moom je suis trop content d'être ici pour xool samay frères xool samay compagnons de guerre rappeurs yi xam nga ku si nekk rek nu xool waaw jéem a xool nan la leen di notelee waaw compétition bi gën a yaaññi gën a dem ci kanam incha allah. kon léegi mën naa tàmbali woo gaay waaw ayca bu la neexee. ayca léegi ki muy njëkk a woo mu daal di ñëw daal di nag def li nga xam ni moom mooy premier passage bi premier candidat bi moom mooy Xaali BRT. yo what's up dum ko miin dum ko king rabam tacci maaji nigga tacci frontière on know the pair young nigga business la ma nekkoon because ma def raar come back fekkaat fi même tar bi dalay bett prank star ak ma fuus atay ka check bis nigga an ma fuus kali ari nigga ma puus boy o ko dew de bew nigga raw ko bel I'm not joke I'm a big boss bossi mind bossi doxin bossi poos bossi colin solli ma saaf def li ma saaf dama mën ñëpp signé marqué empreinte bind saa di maye sa gel bi ne nigga ma la no te yaam nee na nigga maay rapperam te foo ma gis a fit bi naaw nigga I'm a king raaroo ci gel bi nigga lépp def teg te waan fekkaat toujours les mêmes têtes dara du change nigga no chance léegi leer na naa ne xam nga nigga my boss my sus nigga my boss nigga my sus my boss nigga my sus I'm not joking Lady Johnny I'm the king face to face ak borom gën mas na moo ci gën niggas hug me all eyes on me yes DJ Kali BRT mi ngi nice mi ngi baax jaajëf maa ngi sentir présence bi si xam nga ak bëgg-bëgg bi quoi dëgg affaire yi am na solo ma bàyyi Mam As mu joxe point de vue. yes salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi nekk fii ñëpp maa ngi tudd Mam As acteur culturel
ménagère d'artiste en même temps artiste slameur Khali Berté waa yaa ngi si de nice léegi ñu dem si deuxième partie bi ah ok acapella waay ok ok may doxay kilomètre ngay daway centimètre neel tekk néegi tekk woon la yoon dese nga ay sele bi yoon mais sib nga léegi may deal bandi woo to ko saako shit alléluia bitch yole man si koñ bi ni ko jàpp daaj ñu maîtriser ni ko dab daaj am not joke léri am the king face face ak bërëm gën masta moo ci gën niggas haunt me all eyes on me Kalsa King aka Kali peace nigga nii daaju kaali yàlla na ma god may nit ak dinero tubéy bi wadd ak post bu dis yigo du doxe ak boppu neen ak i moo nigga si bii game da ngeen wéree di am ngeen place nigga dalal xel ay cop seen mani boni dalal ton consommé local ba law fépp génne tool daal da nga ménopause da nga naan wine ba ma overdose lu kenn mën nigga ñaara dàq e ari your mind may naaw ngay shine yow doo gain bitch I'm fine fi ñu doon xaare du foofu nga ñu seentu sànni ngeen seen pik mais duñu leen tontu booy bu baax bi ngay am epi nii nga seetu ay waay ma ne gooto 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 ñoom ñëpp nii nga ma ne gooto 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 ñoom ñëpp nii nga ma ne gooto gooto ya ama king Galsen pas de tànku gannaaw sama 18 bul tante yes Khali Berté nice merci beaucoup merci merci beaucoup jaajëf maa ngi leen di jaajëf jaaraam merci Khali nous sommes de retour ici ci biir kër Alham Production 3e édition Micro d'Or organisée par un Saint-Louisien bon teint comme ni ngeen ko xamee day jël li nga xam ne moom mooy les artistes talentueux mais aussi également les artistes talentueux mais aussi également ñi nga xam ne tey ñu ngi ci caché sur route tey jii xale yooyu la ñuy may sens pour ñu mën a ñëw daal di joxe seen sens moo xam ci wàllum mbalax moo xam aussi également ci wàllum rap. On va continuer le programme on enchaîne avec celui qui nous vient depuis Pikine de son vrai nom Teridi et de Mané sur scène si c'est bon la régie c'est maintenant let's go Teridi. Mais bah Tito le moral est bon yaa ngi gën ñamax allez DJ Paco si c'est bon Teridi et de Mané c'est maintenant. kirama li boy birama la zéré seen bopp tal ki leen tal yëfu dof yooyu yéen a ka tal fili fi tàkk ba boy yëpp maa ko tal ñi doon saxaa sa maa leen taalale maa boy fasatul dafa tagalu ñuux si dafa sërëm loxo si poos doomeram si digg foog naa ne usine boldu dootuñu ma dam réseau jàkk yu tal ma ni këri dee kireen waxal ma salme xel nañu tëni si ay tëni comédien jogay seen maa ngi ak cok dama reen xeeñ ñu big boss ni nga tërëdi boy moo saf si soos yi dama lay geer ni nga nansale ay bis fii ki la far lay jullee dugg si game bi ku ma neex lay seet bi man la seet bi teg naa ñi daw ba midi romb jàpp ñëpp pare dem tëdd yi biiral bañ na rësi bi yokk na place yi tàkk man yàlla ma tàcc man il faut ma fecc indi fi rab bu bees ci tàkk mel ni tamba bingo nice low waaw tërëdi affaire yi mi ngi tërëdi de ah nice Papito loo gis tërëdi juste benn gis-gis bu ma ci am rek booy bu fekkee da ngay wax ci micro bi d'habitude li ngay def naes na li ngay wax naes na mi ngi toog mais téel micro bi boo ko téewul li ngay wax pour nit ñi dégg que day xaw difficile quoi parce que micro bi buy bouger nii doo ma dégg comprendre nga mais naes quoi man moom kiife naa ko quoi yaa ma gën a noo waa léegi ñu ñëw ci acapella bi ah
Hey, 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 1, 2, yes, hey. yow nañu àgg suuf sukuraam jégalu jébalu ki paas ñëw dafa nandal si joxe si darsu ba ñu bokkee rim bi ngeen suuf seen bopp tàggalu seen meer taxawal sàppa ji sàppali kopp si dem déeba deel a gém bi di teew moo tax ma leen di kaaminal si teew mi teew du daaw la seen péru bëti gisaane petaaw yi ma jéene woon ba léegi càlloo guñu MC daara ji maa ngeeg sama xam-xamu bopp bu tar bi laa fi teg ngeen xam ne yéen a tal bi yu taal si digg gaseen kan mooy tëré di jaaro dama fi jaaroon dongo alamaan leen si man si liñ ngeen nekkoon di xëccoo tour 2 8 6 plan la fi doon tegee falaa leen sottee sonné dugg église génn lancé pierre par pied te duma am problème ak waa jamra jàpp la dëgg la teg pëns si kaw pëns laa la jox naa la toogal ñaata année laa fi teg la di ko blanche boo yi xëy rek di duul naan ñi ngi fiy peese sama noppee leen lancé xaaruma seeni film alimenté seen dépense pour ma maase nice. waaw mais Trady nga de ah ayca jaajëf ayca kooku moo nekkoon Trady ba léegi yéen a ngi ci seen chaîne Alxam TV la télé du Nord waaye tamit yéen a ngi ci seen page yu TikTok Alxam donc ba léegi nii rek lay demee kandaay dañuy ñëw wane seen bopp jaar fii daal di rajaxe ba léegi gis ngeen Trady yi mais après Trady dañuy daal di dem nag diwaanu xor daal di jële ji benn gain bu tànga kooku mooy Bii Kaana ayca Bii Kaana ayca bi yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu yes Bii Kaana oui di yëpp ko bu baaxee nga jox ko mu freestyle jë Kaana bi la borom dara ok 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 ñu dem ay bu dee rab rek ñoo ko dàq day fuuf rab bu ñuy mbubboo la ñu aaki moo ñun seen bopp yi la ñu toog sunu bopp la ñu sas ñun gagné wala gagné dañuy percer par force su dañ ko gëm tax na fu ñu fekk ñoo ngi job même après course sax xel bi day toog sa MC ak nu mu mel su fi essay jooju ni jekk man la borom daar loolu def ko sa tête si sunu carrière la ñu mise pas bet booy bu ndaw di xale bu mag guddi may teg lu leer mu lay jomal dàq rab sama génération rab laa doon café ba léegi sama mën rab doonu lu ñuy tuutee parce que maa ngi fu ne bu xam ma féetee Google Maps sax day bëggee sa mère daf may bëggee du ngand loo ma neex ma rëy ni du ko bu man na au départ ñoom ñoo ngi banc de touche encore toi taxul ma jógee fii fay Bii Kaana c'est une mission impossible gën di jëm mais gën di tàkk chaque jour mais gën di fraîche ni ko dunde mante ay man si ñoom comme ngan di fardo rab bi maa ko aajo rappeur yi la sam si marché bi ñuy nelaw ma jënd buusu ndox ay ci yeewu leen am the best yéen xewi ngee en la lekku leen def lu naaj te pourtant ñaaw na ba noppi joobuñ di wax mais booyi kan la ñuy noppi sang sa rappati tag ma wat kan deena fekk sa bëni chapper fi flam nga daanu leera low Bii Kaana may do acapella ok lomu for wi kakator ni rapport ndar Bii Kaana fes na booy bi soog a door li muy bi daam plom lu bokk ñoom lew ni nawet bi doon xorom bu dee rab dem gem bi may borom gisuma fi morom du ma seen morom ba ñuy xeex morom maa ngi xeex kuroon ay man la maay kii toog seen turon man la maay kii niveau moyen man la seen kii par force dama koy jëli def choc musique déchi comme tap toi tu délires clochard toi tu délires ay bokk ñoon noo bokk jëmukaay bokk ñoon noo bokk jëmukaay dara du ma téye moom la sama yaay dama ko gëm li ma sas inshallah dina fay moom rap par force dina fay naat bi xoromam bu dee si rap seen xam ko goromam dañ koy yàgg faj gëm nii daañu yegg balaa muy naan may bind lu dóom ngay bind ay xob ñëpp jox bopp nga naan duñ doof si virus beneen dal may gën di dem ñoom sama ginnaaw di wax lu ñaaw mais alhamdu sant God am na ñaanu mer pour yow kenn du dem li may def mën na la bañ a neex am the big the boss the only best my talent every blind people can't see it I'm sick my disease is not easy to heal you know my name that's be damn shit I'm a little but the big king low jaajëf Bii Kaana nice merci Bii Kaana l'homme de xor alors bëgg léegi bés bi li journée bi di gën a xuus rek xol yaram di gën a tàng xol yi di gën a neex alors toujours compétition
li nga xam ne mooy troisième édition Micro d'Or ici à Saint-Louis du Sénégal. Alors on enchaîne avec benn boy boo am flow am caaj am flow mën a rap lool de son vrai nom Maître Tos est demandé sur scène c'est maintenant let's go. Yo. Ouais. What's up? Yo, hip hop bi dañ ko fonk sopp moo rek la ñuy topp même boo dee dagg suñuy ñaari tànk sax du tax ñu toog ñun dañ si xëy di si fonk bu dee ba ci duñ si fonk yaakaar ñu si benn ndigal hip hop bi la ñuy dund mbedd bi lañ fi nekkal kàddu askan bi la ñuy dungee kenn duñ dégg si dégga wala si dara ñàkk fayda dañ ko bëgg jox ko këdd di nga def si fulaak fayda xaaju guddi la ñuy jug tey la suñuy nelaw toog di joob topp mbind mi hip hop jaral nañu bañ a joob laaj begg tëra di tax pour nga joob il faut nga joob moo tax ñu bàyyi lu bëri fu teeku jéem si bëri tekki yoon bi ndax du gaali pour mu nekk foog mu tar mën nga am li ma am mais doo def li may def mais dama yónni woon ma yoon tax jaar ma si yoon lu bon hip hop bi nekk lu bon musu ko doon te du ko doon jëkk ma firi lu kon wax la du ñaaw te solu daan di yar di yeete mais lu baax li dañ ko tàkk bu dee dëgg day rey dinaa yàgg def kirim dama ñëw pour seetal gem bi ba mu set ndax dafa tiim luy ndax yu jekki di rap te xamoo lu mbedd di wut ma rap low. What's up? Maître Tos ñu dem acapella. yo luñ mën di def dam leen di fay ni ax ma dog du baat bi da ngeen ma lokte man la bomb kon di ngeen ma yàbbi booy bi du booy benn booy au contraire may bàyyi booy yi taal géem bi te du booy man ku may bëgg yaay tooy xaar bi yàgg na mais jot na ma jug wan leen ki ma doon pour hip hop ndar bi yegg si man la des te naa ko def ku dugg si man te doo ma tàggu fan ji néew dina la tàggee li ngeen tële dam ko mun di def du ma si takkale bu dee noon nga tambul siisu di ma jéem a tàkkale ndax li ngeen tàmbali laa teew si booy bu ndaw pour yeggali dee ngeen ba pare jarul sax ma leen di jekkali aw ma concurrence si game nag dama tayal di leen gersu départ nañu ma ni mes ba tey mënuñ ma tàpp ndigas nice. What's up? En tout cas cool hein. Papito gaa yaa ngi teg de ah noo ngi teg gars yi ok seen yaram tàng na de. dafa tàng de ah seen yaram dafa tàng jër sax. donc nag gars yi nii rek lay demee si biir Alxam TV la télé du Nord ba léegi yéen a ngi nekk seen Micro d'Or 3e édition nii lay demee rappeurs yi ngeen di am nii hip hop bi ngeen di am nii mais des na nag côté mbalax bi après donc léegi dañuy daal di woo ki nga xam moom mooy Amza the Boss Amza ngi noonu Amza daal di ñëw teg lu teeng ndax gars yi fi jaar ñoom tamit dañoo teg ay ci Amza. Check. Yo, so I'm the boss, man. Bitch. Yo, wow, check. xanaa bi booy du fet ni géej gi fekk fi yuuxu fii ñu grandi man ak booy yi tamit jéeri toog seen bakkan mën la ma xel bi set lu muy xalaat nopp yi tilim mënu ko dégg teg fi lu yéeme comme kumba buy tëgg waaw ba du bëgg looloo tax nga mën a bëgg ko musul a gis bët mooy xool waaye xel mooy gis waaw bët booy du xool moo tax mënul te du bëgg waaw teg fi lu yéeme na kumba buy jéggi tey waaw man ak ñoom booy du combat yégal baa di gën a percé man ak booy du combat rap Saint-Louis am na rap mais amul melo man xam naa ni mën ngeen rap mais booy meloo ni man di ci yow jox la def la mégo lekk ñëpp desa zéro man ak booy yi amul ego teg ci dama bëri melo mën a rap sa booy dim ko caatuwe min sa taatu gel comme ku koy taatuwe bi si wow game bi maa fi taaw xoolal booy ni di caatuwe waxu mag du guddee àll loolay kaala ma coach yéen a néeg la am nga chambre bàyyi golok nga bokk seen game bi la ma tooj bi ci yow vie de lixi wala vie de bixi grandi fegi amul titi ñëpp la may tegg macal leen ni nga benn titi yes léegi ñu enseigné si acapella bi check
ey jide seen game comme da ngeen dool rabu ñu wër ma rafay leen taal maa ñëw def it indi ko de taas say tiir duma dugg maa cëb sa tiir yow dama immortel ni nga sama sanga maay pik ak peel da nga bëgg dab aja jugal teel soo maa ngi feeb ni nga pivo teel yor xol bu ñuul jëmu suba teel da nga seen baat ma la criminel pare woo guerre aja ripostel soo maa ngi feeb ni nga dikor teel wow ak zomi sama sidi ko ma topp dama gudde bu de rab ni nga booy ma la fugg bëgg lu mu guddi dañuy tëli ma xam veli ko ma songu naa ko jëri dañuy lekk seen prix pare lekk seen prix nopp du wax am na ay nopp yu déglu seet foog ñëpp ni nga paaka day teew yow classe ni nga fépp laay bombardé dugg si game bi seen rappeur yi gëj a suri undu du fi lekk suri da lay wàccee mel ni seere bu nu beenee ni nga duñu pet way woon fooy seenee sulu bukki su ma pare si lii ñoom ñëppay gedd ñi bi bitti Yes, nice. Merci Amza Boys. lu ñuy gën di kon ñu ngi toujours en présélection 3e édition li nga xam ne moom mooy Micro d'Or organisé par un Saint-Louisien bon temps. Alors on enchaîne avec benn boy boo doy waar boy bi dafa doy waar il se nomme tout simplement Demo le boy Demo le boy demandé sur scène c'est maintenant let's go. Who is Demo? Yeah my man. Naka mbégte mi le moral est bon. Allez, bonne chance à toi. Sup? Check. DJ Paco. DJ Paco. Acha. Check. Sup? Yeah. Demo la boy. Gang. Yeah. Sup? Hey. Yo. Man la boy bi boy bu doon saaga mu retaan noppi man la boy bi daa ko tox guddi de musul jombi man la boy bi ñeme coono gis mu nee si yoon bi man la boy bi daa ko njàng daa ko fut si koñ bi man la boy bi état c'était ay plan pourtant 2 ans maanaam kon lu may def tey prévoiroon naa ko y'a 2 ans sama ñàkk rek laay coob li war yam sama def 200 yokku volume bi di doo amul arrêt si semé xaar man la boy bi gisul nee si yoon bi dëgg ponti musul ñoon di te du konti te du mësa tooñ fis aba tooñ bi ma defut benn bis nekk dof si koñ bi life du métti baraw lu ma tekki yàq nañ sama der gi neen ma fekkat ñu ko doon wax àdduna di dox ba ñëw kat ñu neen musuñ gis ko ma gën a baax bul si seen nit si apparence nañu xoolaat bu baax bul si seen nit si apparence nañu xoolaat man la boy bi kenn du ma naanal lu ma fi son bi si biir son bi naa cooki dox si pont bi wax si noon yi amul ko ma mën a tee si yéen concours wax yaay bee si yéen bañ may war laa dee si yéen doo leen baam ay jees si yéen Low. yow Yes. Dimo. ñu toll woon ñu dem may ma acapella baay. yow gumba day imaginer gis mu ma di wax ci xel ba gëmee sa bopp yàlla moo si njëkk jàpp teel ba xam sama jikko moo tax sama nooni mer ba xam bu dul leeraa yoon bi dina mën a leer gis naa ay fekk mais ànd ak ñoom weddi sa bopp la bokk ba lu mën dégg du nopp bu nangu ragal du sóoru mu nga am pare pauvre boo dajul nooy xamee wóoru ba merek te xol bi bonul yërmande dootu la topp la moo tax ñu bëree fii ay nitu intérêt la moo tax ngay forcer loo xamante mënul ne sama yaayu bopp est-ce que xam na ni ma mel sama xarit moo ma gën a xam si lu ma leer ba may déglu te déggoo kon amoo dégg nan déglu wante pour déggoo pour effacer xeex bi démb jàmm yàlla képp taxul kenn dëng même si génte même moo bunul yaa soof di bon yaa jaajëf bëggee kooku mooy Demo moom tamit ñëw na daal di wane nii rek lay demee candidat yi dañuy jaar teg kii ñëw teggi jury yi xool mooy loolu lii mooy Micro d'Or 3e édition biir Alxam Product di leen fàttali ni Alxam Product label la bu nekk fii si biir Saint-Louis Bango dara taxu ko jóg lu dul art ak culture kooku di Jean Ndiaye moo ko taxaw temm ngir art wàllu musique jëm sa kanam fii si diwaan Saint-Louis donc ba léegi dañuy daal di continuer daal di woo beneen candidat bi kooku mooy King Meta ayu ca moo ngi noonu di ñëw boy bu tàng la. yes yeah
ok hey fàtte ñëpp ginnaaw bàyyi ñëpp ginnaaw topp waat fekk na ñoo ñu xaar ok maa ngi téye benn microphone gars yi di ma filmer seeni phone ma doon fantôme seen scène takk sama scène di yëngal scène man xaw ma leen te gëw ma leen maa ngi leen di seen kon dara du scène jóge ba en tàmm yéeg si kaw scène et du ma tëll ñëpp teen je dis au nom de Jésus Christ ay juri dëgg ñoo may jugé gëm seen boppa tax ñu toog di jugé fi kenn du fi tricher public bi du triste bul kenn tipse man la King Meta maay seen rappeur fëkk ñëpp ñi ma fekk si game bi ñu xëccoo king bi ni ko juddoo king faat soxlaw ma king bi king bee ma soxla ba may doon président yéen a ngi xëccoo ay voix ma xool si public bi kenn ku sol yére bu blanc loo may jaay talent man dama am talent teg si galant laaj ko waa challenge damay sëgg di game di fëgg di game di clash money di flash money seen son yi dafa touch money nekk low da nga dof wala King Meta aja mun nga dem acapella yes ay dama leen foog depuis premier son bokku maa ngi yéen game sama yoon seen son gi teg te gin nu jàpp yóbbu taata gin du ma dip te maa ngi dem ba poppa ngin combat bi ñun la ak mistel bin loo mën xanaa toog di tux ay shit da nga teg di teg ma teg ñu jox ma game bi validé mu sa gëm ni ndox mi diina moo sa neex ma ta naan si moo lay gënal ne war naa la nen du tëb di bàkku sëñ bu mag bi ñëw na ngeen yegg suur sama baat si kaw ni koy jiite jumaa dama tàkk sa pël bàyyi alme bi fay jaxal na ma gën a yomb fay ma nag ay asamaan si xiin na ñëpp waajal ndox mu ànd ak asib laa la tànkal naan si dee ma teg si jaag suuli leen génneel leen sarax pare dëddu leen te taa su ma defee cons fàttalikul leen ay ana nigési amatuma adversaire du ma covid te ñëpp lay contacter testé leen jàpp leen vacciné confiné ñu ànd dem quarantaine sigil sama waa koñ ni bokkande da ngeen a mën a dul ani konkande yeah King Meta mi ngi baax Merci King Meta. Yes, merci King Meta. Alors, yéen a ngi cons seen xol di neex ñu ngi ci 3e édition Microdor ici à Saint-Louis du Sénégal 3e édition Microdor. Alors on enchaîne avec beneen boy bi am flow de son vrai nom Babs The Kana. Babs The Kana est demandé sur scène c'est maintenant. Let's go. Yeah Babs. Mais Aladji, tu as bien sapé de. Le moral est bon. 5 sur 5. What's up? Yeke Water from Bango Town, so yeah, maa ngi rap dana papito mi ngi may xool di déglu ci noppam ba xanaa déggutoo déglu yeah maa ngi rap ci game déggutoo man la maa diis ñu pop la sevantis yi déggutoo yeah du ma yëkkatu lu diis parce que maa fi rap di diis li dina bi rendi booy xam ne boo dina ko fees dama xus ba jàllale balaa ba jàlla ci télé bi ba ko jot bi so sama songe ma ak sa kàddu tollu du ma la kii la mën moom bul ma jaay doole mbaam xare ba dar ba xel yee yee booy rap bi ni ma fils la artiste la Chris la yee ma ni ma fee ci ndoxu tata limbe ma la sa dootoo du doota sama nopp dëgg la parce que yaa ko def daa xobal rap maa ngi soog a dormi xam naa ci sore hip-hop bi fi bëgg a suur ma gasal xam nga rap ma sukk si kàddu hip-hop jarul nga may laajte man la boy bu lay wàcce rap bi hip-hop lay taal du ma dox di bantal du ma dox di jantal dox sa gàddare ay ko sa Babs The Kana What's up? ajam dem acapella Yeah. Loolu mës a xaddi kàcc yàlla sàkk ba sa sàkk seggi tànk takkan ndeer la yàlla sàkk yàlla sàkk mel ni def ne fa dépp dénku yàlla mooy ki ñu dénku dégg yàlla mosu ne la dafay jeex dal nga jeex a jeexu jekku doo ko jekku dox si gente bu ca kamba jeex a gis ma jàkk dugg jàkk jàpp rakk idi batte sax me batte songa tënna bu tënna duma fitta ful ak faya Mawda moom la Bab Zolo moo di papa oo di biir ñoo di papa doo si dus xanaa xatte number one si the game ha big matter original doomi bango baby ful ak yeneen ni fam ye ma nigga brother shit adult what's up wow dew Babs The Kana nice yeah jaajëf ayca moo ngi noonu kooku moo nekkoon Babs The Kana donc léegi ok donc gars yi pour yéen ñi xam ni yéen a ngi seetaan Alxam TV Microdor
troisième édition présélection la woon tey donc nag si côté rappeurs yi bii mooy candidat bu mujj donc Papito affaire yi teeng na de trop trop. kon garaaw mais mi ngi neex. mu ngi cool de talent am na talent. yaa ngi gis rap. talent am na rap am na. kon nag léegi nu daal di ko tëjee ak candidat bi mujj si wàllu rap. kooku mooy Moha Too Black. ayca Moha ngi noonu gars yi kii mooy dernier candidat si wàllu hip hop après nu daal di enchaîner wàllu mbalax. Yeah man, ok. Yo, ñu dem ok. ñu dem. Hey, dama yéeme. Yo, ok. ñu dem. Yo, hey. Hey freestyle tekkatu dil ñëwal ma kill la my papa gaay c'est normal foo nga film man duma nitu neen toñan paaka firil ma sappe toog may iliman ci game aya firil ma hey bis ni ki tey bul ma ko laaj man dama dof ci rap mais boo may saafara jinne xam nga mënoo ma faj jaru di laajte tur bi boo ñu la waa Too Black bu roy ci tubaab bi moo rey sa maam bu roy tubaab jéemal roy ci ñun ci teenu game ñu àll baak yërmande yàlla gën a foor bu nit moo tax ñu dénk suñu bopp god di fay di muñ ñaata bis lañu toog fande génn mel ni du ñun xar kanam bi moo yàgg feeñ na bu liñee ci ñun ay baatu hibbi lay aj wàccee ña xamul tus ci suuf man la met damay faj ku toog si tournement la uuf di seen paaku koy bañ fulaw bi dal na yow nga luuf ba tey am fi sañ-sañ rappeur bu piita naa ko tuuf ku di dox ci game di am si lu di sam bopp laa fi seen nga tiit ba raadu naat lu sansan bi laa la seen nañ xooli varmey jaaragoo ci yoon bi da ngay jéem rappeur kolo bëti samba da ngay fen ma soo sa reem noo da ngay génn doo naa da tusti bu may fent ba tey ma teg fi tànk bi mën nga siisu bu may dem loo ma sànni day dellu naissance contraire falaw bu hardcore bekk solo yor naa ci conteneur waaw mooy ma acapella. Yo, ok bëggul dara lu ma metti moom bëggul sax ma jooy te amaana lu koy metti moom sax yow doo ko xam rango ñoom doo ko gis lu mënti ne si xoolam sacrifié na boppam dem liggéey ngir njabootam fi papa waroon nefes nga fa dell mujjee tuuru maam jaara nga ci man faa wadd welek umu kal soom yaay wurus nga ci man kër caabi oto ngalam nga ci man te lépp nga ci man dund sans yow billaay du lu may mën koytu tekki laa la dénk njëriñ laa ngi ci yow boo naree dem na nga ko yóbbaale foofu njëriñ amatu fa bu dee tekki sa ginnaaw rek yaay nañ ko bàyyi teral laay sama parce que liggéey nga kër bàyyi sama jamaala yow la yaay sama kiiraay bu ñëpp dawee yow laay geesu gis nga uuf ma dooma bàyyi yaay bidéew nga ci man leer jant weer kawe ni asamaan nañu wuti waan maama teg ci yow ndax yaa ki gën ci man waaw naa so trop apprécié naa ñaar yëpp vraiment xam nga freestyle bi c'était cool xam nga acapella bi tamit c'était cool bind baa ngi fii technique bi c'est cool nice kontaan naa jaayef. Merci. Alors on enchaîne avec les Malachman. En attendant, nous avons les musiciens, nous avons installé. J'ai aperçu Antoine, Jérémy, Mangissen Boubacha, Ahmed, Nyang, les percussionnistes, messieurs également, Mangissen, l'homme s'appelle Baïtama. Pour vous rappeler que nous avons fait Bango 3e édition Microdor, organisé par un Saint-Louisien Bontin, l'homme toujours copié, jamais égalé. Nous avons fait une pré-sélection. Nous avons fait en live direct, nous avons fait nous avons fait cons, nous avons Saint-Louis du Sénégal, la vitrine centenaire. Alors, pour vous rappeler que le 3 septembre, Inch'Allah, nous avons fait Médina course. Ci pré-stade bi ñu def suñ premier li nga xam ne mooy premier primes bi le 13 ñu ngi fee ci diwaanu Balakos le 24 ñu ngi fee ci diwaanu Diamaguène et enfin le 11 octobre inchallah rabbi ñu ngi fee sur la grande finale prévue fee nga xam ne mooy maison de l'île le 11 octobre inchallah rabbi. Les musiciens sont tous appelés s'il vous plaît. J'aperçus mon ami d'Avalé des fidélités, l'homme s'appelle Antoine. Jérémy est demandé sur scène, mais ici également Mam As, sans oublier également Baye Tama, sont tous demandés sur scène. En première position, amnen ki nga xamne mom may Marija. Deuxième position, amnen boy bu dope tudd Elzo. Troisième position, amnen Hoxe Sall. Quatrième position, amnen Kombista la diva. Messieurs également, cinquième position, nous avons Babs Ar, l'homme de Médina Course. Alors, les musiciens, kenn ko ci nek yaangi tok di installer ñu jox leen avant goût du plus grand goût
avec troisième édition Micro d'or ici à Saint-Louis du Sénégal, organisé par un Saint-Louisien bon teint. Mais Magay Kay. Mais Magay Kay ñi daal di cons. daal di giñ ñamax. mais Magay. waaw mais yaa ngi gis booy rappeurs yi quoi. booy yi wane nañ fi lu doy waar. d'accord alors tey boo amoon benn message booy lancé ñi nga xamante waxtu bi ñu ngi seetaan à travers seen bu mag bi di Alxam Production lan ngay wax. dama leen di wax na leen Alxam Product fii la nekk biir Saint-Louis taxaw temm ngir jàppale li nga xam ni moom mooy jeunes yi ñi nga xam ne dañu bëgg wàllum musique moo xam mbarlaax moo xam rap moo xam ngay dund art ki ko taxawal moom mooy le PDG Jean Ndiaye dëkk fii biir Saint-Louis ngir jàppale li nga xam moom mooy doomu Ndar donc damay wax ni gars yi encore une fois nan nu jàppale Alxam mais tamit jàppale seen doomu dëkk ndax kat Saint-Louis moom mooy gagné après. d'accord Saint-Louis mooy gagné waaye da leen wax ni aussi également li nga xam ne moom mooy sabab mbir mi mooy mettre en valeur l'art et la culture saint-louisienne xam nga ni Ndar ci wàllum culture bi da cee sooxe lool te it boo leen gisee doomu Ndar waaye aussi également doomu dëkk bi di teg lu nu mel kon donc yéen askanu Ndar ak li ko wër li ngeen war a mooy ñëw jàpp ci. ñu ngi lancé appel à tous les bonnes volontés di jëm ci li nga xam ne tey ci lañ jëm muy premier primes bi prévu le 3 septembre fee ci Médina Course mais aussi également ñëw leen ngeen jàppale seen doom ñëw leen aussi également ngeen jàppale doomu ndax ci lépp loo xam ne ba nga ko defee seen di ngeen am visibilité mais non seulement aussi également di ngeen jàpp li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy programme bi. te nag lu si gën a neex moom mooy si li nga xam moom mooy Micro d'or ñi ko jël Alxam du leen bàyyee noonu. déedéet parce que li gën a garaaw mooy ren cette fois ci dañoo ñëw def benn innovation bu ñu gisee bi ñu ñëwee def benn innovation dañoo ñëw teg xale yi képp koo xam ne rek dem nga gagné nga li nga xam ne moom mooy concours rap bi tu vois 100 000 francs plus benn vidéo boo xam ne Alxam Production moo la koy offrir alors ak lanaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mbalaxmaan yi. li nga xam ne moom mooy côté mbalax moom tamit même chose la ki nga gagné moom tamit da ngay am 100 000 francs waaye tamit Alxam day ànd ak yow génn ak yow benn son waaye tamit tourner le clip. d'accord kon képp koo xam ne yow da ngay mbalax man nga Alxam day ànd ak yow pour nga te am sa benn single non seulement ci single boobu ñu ànd accompagné ak yow nga daal di am benn clip lii lu bees tàq la ci biir ndax ak li ko wër. te nag li gën a neex moom mooy Alxam tamit mu ngi woo képp koo xam ne artiste nga nekk biir Saint-Louis bëgg a def say live performance fii si biir label bi. fii si biir studio bi da ngeen di doomu ndax waaye su également nekk artiste mbalaxmaan moo xam la mën ci doon da ngeen di proposer ay live performance fii ci biir kër gi nga ñëw répété waaye tamit nga ñëw def soirée en live ñu daal di koy waxtaanee ñu ngi yow ci wàllu sa programme waaye su également waxtaan ak yow ci sa carrière. di leen wax ne leen ne ngeen daan nuyu ko ci Alxam TV Alxam mu ngi ñëw ak yeneen programme yu bees di jëfadel. Alxam comeback Alxam is back Alxam de retour sur la mer fii ci biir tricentenaire Saint-Louis du Sénégal Alxam ñëwaat ak yenn facettes ñu ngi fii ci biir Alxam troisième édition Micro d'or organisé par Jean Ndiaye mais aussi également di rendre en valeur yi nga xam ne ñooy les artistes cachés ci nekk au niveau de Saint-Louis wala boog nga nekk ci aux alentours de Saint-Louis ci rap ak ci mbalax. mais ba léegi dañuy jaajëfal waa Rési tamit. mënuñ ñàkk ci ñoom. kooku xam moom mooy Baye Laxaat. Baye Laxaat jóg fee ci diwaanu Roche Béthio. diwaanu Richard Toll. Richard Toll mais Roche Béthio rek. waaw Roche Béthio Richard Toll benn rek. moo ngi dégg moom moo ngi dégg diwaanu Richard Toll. mais nag dafa mel ni yow Richard Toll foofu nga dëkk de. foofu sama dëkk la sama fierté la. yow tu es digne fils de Richard Toll. et très fier. wala boog Richard Lien. man kay loo ma wax foofu daal bëgg naa en tout cas kooku mooy Baye Laxaat waaye nooy seen njóoba moom tamit si wetam jigéenam moom tamit waaye nooy seen tamit si wàllu son ki nga xam moom mooy DJ Paco. Paco Boss l'homme toujours copié jamais égalé waaye tamit ñu ngi seen ñi nga xam ne tey ñoom. dikkal. Tessoin. Si c'est bon, on enchaîne avec les Malachman. On va commencer par le commencement. Yeah. Les Malachman, troisième édition, Micro d'or ici à Saint-Louis du Sénégal, organisé par un Saint-Louisien bon teint, mon ami d'abord. L'autre technique de Mguel. comme que sànq rek lu ñu waxoon ni naan dañuy remercier ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci waa Rési ñu ngi seen Jean Bendia moom tamit mu ngi ci gars yi ak côté TikTok bi ki nga xam moom mooy Modou Diarra moom tamit moo yore li nga xam moom mooy page TikTok bi donc ñooñu noo nekk ci wàllum Rési bi donc léegi
maa ngi seen musicien yi nag ci ginnaaw. Alors, si c'est bon, on enchaîne avec une dame qui s'appelle Fatoucha. Non. Marija. Marija. Alors, Marisa, si c'est bon. Alors, c'est maintenant. Aïcha Marisa. Marisa, le moral est bon? Yes. Waaw Marisa, bienvenue. Merci. Kon comme dañuy tàmbale li ngay njëkk a def mooy benn a cappella woy ak sa voix ñu mën a dégg donc après ça ñu joué wal la nag ay accords accompagner la nga tegu ci kawam ñu xool c'est bon kon ñu démarrer ak a cappella. Man la bëgg man la gis man rek du keneen defal ma lu ne wan ma lu ne yóbbu ma fu ne ma suma sori suma amee nakaar mu di ma yokku yaakaar daf may jege suma gisee mu di ma dofal te xamul ne sama xol kenn na fa fees na la ko koy waxee defuma lu tax waxuma lu ko jar te surtout ñul te xamul ne sama xol kenn na fa fees na la ko koy waxee defuma lu tax waxuma lu ko jar te surtout ñul na la ko koy waxee te duma ko gaañ na la ko koy waxee te duma ko gaañ. Yes, merci beaucoup. Léegi ñu daal di dem nag ci morceau bi ñu accompagner la nga dugg jouer. Yes, merci beaucoup Marisha. Nice no trop. Merci Marisha. Merci. Alors on enchaîne avec benn boy bu dëkk fee ci Médina Course. Il répond au nom de Elzo. Elzo, si c'est bon nga ñëw daal di wéyal gars yi. Nous sommes toujours en direct sur la mer fi nga xam ne moom mooy Alxam Production nekk fii ci diwaanu Ndax ak li ko wër. Elzo from Médina Course. Lu ma xale bon. Ate let's go. ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale si sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life si sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life. sama yaay booy sama gàllaaj yaay booy man de bëgg naa la
man sa doom maa ngi lay ñaanal yow yaay booy sama yaay nga jur ma yaay booy ëmb ma juróom-ñeenti weer yow yaay toppatoo ma yow yar ma ay sama yaay jee kon doom bu ne war na sagal yaay doom bi ne amul fayu yaay kon doom ju ne war na sagal baay kon yow mi fonkul yow sa yaay ba nga ëmb juróom-ñeenti weero yow sama yaay sama gàllaaj yow sama yaay sama kiiraay yow sama yaay sama gàllaaj yow sama yaay sama kiiraay ok kooku moo doon Elzo ba léegi yéen a ngi nekk fi nga xam moom mooy Alxam TV di ko seetal en direct waaye tamit yéen a ngi seen page TikTok Alxam loolu mooy Micro d'Or 3e édition li nga xam ni moom mooy wàllu rap jàll na wàllu mbalax booy yi ñëw wane seen bopp Elzo moo jàll léegi dañuy daal di woo ki nga xam ni moom mooy Rokhaya Sall ana Rokhaya Rokhaya ñëwal daal di wane nag sa bopp Rokhaya sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee bile coono sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee bile coono maranaan ti ragal ndox mi how mbëggeel man ak mbëggeel picc buy naaw la dafa gumba dafa dul xool fa muy jóge dafa yor tàngaayu njaaxanaay ak sidaayu ajana how mbëggeel man ak mbëggeel ci àdduna bi yàqu na soxna si doomam sànku na ndaw si sa yemba yem na fa njaboot gi tasaaroo billaay man mi de waaru naa jamono fi mu toll ni ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis xanaa dañoo fàtte ba su penc dina ñëw ak ni mu yiwi woon billaay noonu la yaroo woon baaxoon jàmbaar moo doonoon seen yaakaar jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi ci sëriñu tariya jël turu yaayam jox ko jël turu baayam jox ko tibb ay tànkam jox ko sàcc ay yéreem yóbbul ko sëriñ ba bind xaatim jox la nga daldi suul ci buntu këram ci la ci yam fi taw wi dem si la sanko ba tey ñëwul li de metti na Yes, hey. Merci Rokhaya depuis Bango. Alors, on a avec Kumbista, toujours en version Malar ici au Alxam Production. Kumbista, il demande sur scène. Si c'est bon, let's go Kumbista. Bonjour.
bul may fiire boo ma dégloo ma del lu neex lu ma yàqul du ko defaraat su ma la gisul damay jaaxle lool yam ci say lu xulli pour bégal la lu ma yàqul du ko defaraat yaayu booy sa doom la sa nawle la woon ma yoonu ndaw teg ma ci yoon sama yaay bul ma fiire xaritu sama xarit nga bul ma bàyyi ku ma xamul xam nga ma yow sama xarit nga lu ne def nañ ko fu ne def nañ fa sama xarit nga daw ku wéradi bul ko daw ba ñu xam ko lii di ñaaw na ba njëga may nee na daw ku wéradi lii di ñaaw na bul def loo ëppale nit ki wan ko àdduna ngi nii jarul ñaawo ay sama doomu ndey gaa ngi daw ku wéradi lii de ñaaw na bul di ñaawo nawle sama doom jaage bul di ñaawo àdduna ngi nii daw ku wéradi bul ka daw ba ñu xam ko lool li ñaaw na waaw. Merci. Et voilà kooku moom mooy Kumbista la diva noo leen ko waxoon wàllu hip hop bi dafa jàll tàng jër mais xamoon naa ni wàllu mbalax bi moom mooy raw kooku mooy Kumbista léegi-léegi dañuy daal di jàll ki nga xam ni moom mooy Eva moom tamit daal di ñëw wane boppam nii la rek gars yi moom ku jàll rek nga ni sa morom moo raw ay ci Eva. When I was young, I did not know, but by time, yes, I have got so much this cannot be done to I say your share of fire. Mr. Biggie kumba fire, dabo imam sinyay, ganega bamba talera gadina yay kama. Don't I know, share of fire. Yo Shirafar Laila Khadim Rasul Laila Shirafar Ameyule Leile Yunyugindo Shirafar Molapufar Meyule Yunyugindo. Merci Eva. Alors, pour vous rappeler que nous sommes ici à Saint-Louis du Sénégal, 3e édition Micro d'Or, organisée par un Saint-Louisien bon teint. C'était ça, l'avant-goût du plus grand goût. Alors, on a avec Boy de femme Tchatch.
mën woy lool machallah qui répond au nom de Babs Art. Il nous vient depuis Médé de course. Babs Art, si c'est bon, let's go, c'est maintenant Babs Art. yaay booy kaay jël ma balaa ma dem géej yaay booy yaay kaay jël ma balaa ma dem géej picc mi leen noppil doom noppil doom bijee mi lee noppil doom xam nga ni balaa jot beesoo sa yaay ñëw jël la yaayee duma si lenn lépp yow lay yow yaay sama poumon gauche soo kontaanul dundu du yomb duma si lenn lépp yow lay yow yaay sama poumon gauche soo kontaanul dundu du yomb waaw def naa la sama soxla sama soxna sama ndëma waan waaw def naa la sama soxla sama soxna sama ndëma waane ayca kooku moom mooy Babs Art di leen wax na leen ba léegi rek yéen a ngi seen chaîne bi nga xam ni moom mooy Alxam TV la télé du Nord nii rek lay demee saa su ne day tàng micro d'or bi lii nag dañ leen di ñamal rek présélection yi la le 3 premier prime bi après ki nga xam moom mooy Babs Art ana Zayid anamu Zayid ndaanaan la benn ndaanaan Zayid yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu ayca bismillahi may door alhamdulillahi may jéem sant yàlla buur bi boroomam yàlla buur bee gërëm naa la yaay buy kay jël ma balaa ma dem géej picc mi leen noppil doom ndax xam nga balaa jant so sa yaay ñëw jël la yaayoo yaaye picc mi leen noppil doom ndax xam nga balaa jant so sa yaay ñëw jël la yaayoo yaaye maa ngi lay ñaan di la ñaan waaw buur maa ngi lay ñaan waaw di la ñaan waaw adduna ngi nii demal maa ngi ñëw bu la jaralee jàpp doomi aadama ni yaw liggéey ko ba mu sanku mbaa muy taxawaalu adduna ngi noonu
Merci. Alors ñu ngi remercier bu baax a baax ñi nga xam ne tey ñoo nekk fii ci ginnaaw di accompagner xale yi ci wàllum woy mais également ci wàllum instrumental yu am solo. Merci à tous les musiciens. Alors on a avec Zou toujours ci li nga xam ne mooy compétition mbalax Zou est demandé sur scène c'est maintenant Zou ñëwal ñu daal di xool fan nga mënee Tessoin. Séri ah séri suma la ne bëgg naa la nga war ma gëm def naa nga gis wax naa nga dégg boole kook di ñëw guddeeg bëccëg suma la ne bëgg naa la nga war ma gëm mbaraan du mbëggeel xemeem waxi noppi xol kenn du ko jënd yaay suy bëggit du tàggoo doole ji si mbëggeel moom laa ni jaaxal na ma mbëggeel mooy dugg si nit def la ko lu mu tayul léeg-léeg nit bëgg nit ñu naan lum ko toppee li koy waral mooy mbëggeel la bari doole seet naa seetoo seetaat gisaguma ku mel ni yow sa jëmu jéema yee man gisuma keneen pourtant man gis naa façon bu ne pourtant man yow laa doon ñaan yàlla sa ñaan yi mujjee anto yow laay seet weer baa ngi kuy ndeyam ak baayam seetoo seet yaa ngi raw nga say moroom jug leen tey la tey ku ko am dina jaayoo yaa jara sargal yaa jara taajoo jaayul tey sa bis la man maa la taamu say biir morom say xarit su la ne mbëggeel dafa diis mbëggeel dafa diis dafa bëri doole yaay sama ajana waaw waaw yow la yaay sama ajana waaw waaw yaa ma leen gënal yow mi waaw waaw yow la ok merci beaucoup Zo ñëw na moom tamit daal di wane nii rek lay demee 3e édition li nga xam ni moom mooy micro d'or léegi nu daal di nag jëli ki nga xam moom mooy Fatoucha ana Fatoucha yegsil Fatoucha ñëwal gaaw nii rek lay demee ci biir Alxam TV la télé du Nord Fatoucha ngi noonu. ku ne xam nga ki la nopp ki la bëgg te du la nax may la jàmm te di la woon luy mbëggeel waay xam nga ko di nga sama xol mu fees bëgg tay du wees taal nga ma fu ne léegi sapeur la ñuy xaar sàcc nga sama xol bi faaw police am ci yoon wuti taa suñu mbëggeel léegi armée la ñuy xaar dox ak yow ci minu rëbey jigi tànk moom du xel dugal nga min sama xol léegi duwan la ñuy xaar
Merci Fatoucha. Alors de leen rappeler que yéen ñi nga xam ne yéenay compétir kenn ku ci nekk sa public tamit aussi également day compter ci mbir yi kon nag yéen li nga xam ne mooy premier prime mi à tous les musiciens moo xam ngay rappeur moo xam ngay mbalaxmaan ñëwal indilaa sa koñ entrée gratuite la le 3 entrée gratuite la le 13 waaye entrée payant la le 24 septembre ak également muy le grand final prévu le 11 octobre. Alors on est avec Black the Best boy bi ñuul la mais il a une très belle voix machallah il a une voix médiose. Black the Best est demandé sur scène c'est maintenant let's go. Salam alaikum. J'espère que vous allez bien. Ah oui. Jalbi jalbi je wona la sigar bi la ko fekk mi ngi sango sër te bët yi di tàkkay ma daa di koy nuyu mu daa di may fay ba pare daa di ma yedd man si àdduna bu yàqu bi man duma fàtte Bamako man duma fàtte Bamako Papa Youssou Ndour maa jigéen man gëm naa ni doo fàtte Bamako keroog la ma xamal lu ma xamul woon si àdduna bu yàqu wi leleel ak leleel balaa muy dugg man si lu mu mën a doon dinaa fàttali ko Bamako. Yes, sir. Pojeko del bale bo ambe te mën ko del maye yaa ngi si kaw xalaatal ñi si suuf cause tomorrow I even never take bu am tax nga fàtte ki nga doon waaye bu ñàkk tax nga bàyyi say loxo ab góor yàlla ngay doon royal si maam Cheikh Rafalo. ok kooku mooy Black the Best waxoon na leen gars yi dañuy jàll ñii di ñëw muy gën a tàng di gën a metti noonu lay demee léegi-léegi nu daal di woo Abibatu ana Abibatu ñëwal Abibatu yegsil Abibatu ñëwal yée ngi seen chaîne Alham TV la télé du Nord ayo Abibatu le moral est bon ñëwal bul tiit ay ca jàkkaaroo caméra bi nii juddu bu rëy ndey ak baay yi wante fu la fayda borom lu liggéey ak doomu mbërëg waali bu ñu koy bàkk ma kamal bàyyu la waaye xam-xama daraja boobu yaa ngi koy jiite yee moo koy sagal boppam bi nga juddoo nga am jul lool wat naa ni kenn yëgu la danga di ni ñooy bi nga màggee nga dégg biti biti be So I'm living to have a good day.
bi jënalu li looy xaar yow nga ni yow sa fi nga ni doora ci looy xaar jooy naa ko ci fi afina looy xaar soo bëggee kii tamu jarul li looy xaar ci say ñu may leen gis ci say ñu may leen gis Merci Magnès d'amour. Elle s'appelle Abibatou Boye. Merci. Alors on est avec Baba Beydi Mal. Yuba moji Baba moji binga bengal tama. Kombida. Yuba moji Baba moji binga bengal tama. Kombida. Baba Beydi Mal. C'est maintenant. Salaamaaleykum. Néegu sey du lu neex te du musa neex noon yaa ngi xool si bindu mu suufee ndax bin lu ndaw la si la jàkkaarloo yow di la wax dëgg yow sama nga waaye dëgg du suufee dëgg du ndaw dëgg amul moroom bu jógee si xolu boromam bis bi la ku nekk di ñaan doonte doolu neex doonte doolu neex nga bàyyi ndek bàyyi mbokk yi bàyyi xarit yi dem fekki keneen dénk naa la yàlla yow de sama xol nga danga sori sama lool waaye santal bi nga amee yaay ju mel ni kii guddil nañu ba tëggal nañu moom sunu yaay santal yàlla bi nga amee baay ju mel ni kii yar nañu su njom fulla ngor ak fayda boo ko yóbboo am fa ndam yaay soxna si naw naa la dëgg jàmbaar nga yaa ngi liggéey di daan sa doole neewuloo sa benn moroom waaw waaw man de bëgg naa la ndax yow mi danga baax wuy leey jar nga defal lu ne waaw ndeysaanooy jàmbaar nga man mi de naw naa la wuy lee soxna se jar nga yóbbu fu ne mani ko jàmbaar nga wuy lee naw naa la soxna si yaa waaw waaw jeg nga colin doxin ba si waxin wuy leele Et voilà, merci beaucoup kooku mooy Beydi Mal li tàng na de ziri da ngeen am problème nag tey de tey jii ci dina tàng mais léegi dañuy daal di woo ki nga xam ni moom mooy Alpha anamu Alpha ngi noonu ayca Alpha mënatuloo sigi ci bët xool ma mënoo woon gëm ni na xooma ku la ko waxoon ëllëg am na du añ du reer te mat naa sóor li nga ma waxoon wuteeg say jëf dige bor la te yow wan nga laaj ma sama xol man ma jox la defoo ma ni sa bopp tax nga gaañ ma keroog sam xel mi waroon na tey sañoo wor ma dañ ma tere woon ma taxawaat ni sañu loo ko yow ma jël la teg fi ma tegul benn mbindéef bi nga xamee ni bëggut loo ma wax ma ko yow bañ ak làmmiñ faw ñu laale waaw waaw waaye fajat loo ma sama gàcce nu may def ak samay dëkkandoo duma sigi xool ci samay nawle gàcce gi
gàcce gi fu ma koy waxee yow. Yes. Aduna wër nga la jiital koj ma ci jant bi soo man na mee jot gi ma yat ma teew bi waaye ci mbégte lay mujjee soo ko muñee muñal dina xëy neexi cofeel mbir a koy sàmm ëllëg dafa ja sedd sa doom yi dañuy màggee bu doon misaal la ci yërmande yaa di kéeraay borom zaman lañu boole ak daaru dunya keneen demul musuloo tax ma dégg moo ñaan borom zaman lañu boole ak daaru dunya bu kenn bëggul bëgg naa man tegal gaay bu kenn diggul dama koy yàlla dégga walla bu ñëpp demee wàcc maag yow na taalu dunya bu kenn gisul dama ko yàlla dégga walla muy taw mbaa mu naat muy guddi mbaa bëccëg waa dëkk baa nga naa dig na ma jaare Merci Alpha. Alors lii mooy terminus bi te buñ àggee ci terminus tout le monde descend. Il s'appelle Gentle Ouz di leen jox di daje incha allah bi ñun ak yéen le 3 septembre fee ci Médina Course premier primes ñu war a compétir xale yi ci ay thèmes yoo xam ne vraiment lu am solo la mais non seulement dina amaale li nga xam ne moom mooy culture générale. Alors dañuy xaar li nga xam ne moom mooy boy bi mu daal di ñëw def follow après ñu daal di woo le PDG Jean Ndiaye mu daal di ñëw joxe li nga xam ne mooy contribution par rapport ak pré-sélection bi édition Micro d'Or édition numéro 3 Gentle Ouz si c'est bon come back. soxna si man ngay mujjee gisee love da kenn bëggewul laa nii man sam sa daraja nii man ma wax ko xale bi su dul yow du ma sa doon keneen da képp nga sa ndaw nii man jigéenu farata nii man ndax àdduna la bëgg wan ba ñu xam ni que ni teg naa la fu kawe kawe toogal sama wet bu nu ma sa tàggu ndax xam nga ni soo ma soree ma wet tam la gis rek tege fale sama mënte ma li ma yitteel ma sa mbégte bëgg ma la gis tëb jégalu som la énervé da metti na ma lim la toppee gër ñu nekk benn yow ma gën man yow laa nopp bëgg naa la kon si yaay sama reeni xol fi ci aras yàlla ñu boole yow bulu te man yow laa nopp man yow lay topp yaay sama Sadio Ba léeg-léeg bébé bëgg naa la ñëw yaay sama Sadio Ba léeg-léeg bébé bëgg naa la yow yow li nga mel ni bu ko jàpp oma bi yaay sama chéri yàlla moo ñu boole fii te xam naa ni yow lay àndal fete aras kon bul du te mën ak yow àlle fi nii yow tey ma ren ma préféré te tu sais dama ne yow laa tànn jaara du laajte maag yow la rek abadan daa imante ma la ma ne yow laa xam. Et voilà merci beaucoup kooku mooy Gentle Ouz waxoon nañ leen ko nii rek lay demee li nga xam ni moom mooy 3e édition Micro d'Or balaa nu koy tëj nag dañuy woo ki nga xam ni moom moo taxawal lii ki nga xam ni moom mooy le PDG Jean Ndiaye mu daal di ñëw sànni li nga xam ne mooy ay kaddu daal di wax nag li nga xam ni moom mooy Micro d'Or 3e édition bi nan ak nan la fas yéene demee waaye lance appel Jean Ndiaye notre PDG ayca. sama musicien yi seen yaram dafa tàng de si mais gars yi
yéen de dama def ne woon bi ngeen di ñëw si suba ndox mi sax dina leen tréwoy quoi mais da ngeen tàng mais ngeen xam ni compétition la bon dañ koy def pour yéen lii fi nekk nii pour yéen la pour les jeunes talents di leen jàppale mais yéenay jàppale seen bopp art métier la man bu ma toogee gis ay ñoom Babacar ay ñoom Seynabou Gueye ñëpp génn fii alxam ma dégg leen partout dans le monde daf may neex te noonu laa bëgg yéen ñii ngeen def ko affaire bi ñu xam ni folo kuñ ci éliminé nga xam ni beneen jour am na ku ci gagné tamit nga def effort parce que après dinañ leen jox ay son yu nga xamante ni moom ngeen di déglu bu ngeen ñëwee fii moom ngeen di wéy di leen nag encouragé te gis naa ni yéen ñëpp am talent man looloo tax sax bëgguma nekk jury ndax bu ma ko nekkoon yéen ñëpp laay jàllale ngeen jàll parce que yéen ñëpp mën a wéy di leen encouragé waat te ngeen góorgóorlu am yar surtout parce que fii yar lañ fii bëgg discipline waaw mooy yar bi ak ponctualité ponctuel bu ne la 10 heures ne la fi 9 heures et demi fekk parce que yooyu yëpp day joué te bu leen fàtte nag public yi dañ ciy joué waale kuy ñëw noo mën a indee sa waa koñ nga indee ko sa waa koñ di leen encouragé waat et di leen wax bonne chance ok merci beaucoup. ok doon nag noo ngi leen di jox rendez-vous incha allah le 3 premier prime bi dina neex dina yëngu. Baye Cheikh ñëwal. ay ci ñëwal ay ca baay. wuy xaalisoo xaalisoo bajo maala gëmoo yàlla ak yonentam ba xaw ma lan nga war a gëm yow nga ni si doñet ni ma xaalis